إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع لا إله إلا الله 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 لا bismillah barke borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julli ci mbokki taalibe yi ñu seetaan en direct de Touba ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak di leen baal ak ginnaaw sant suñu borom julli ci yonent bi di ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim xalifaab Khadim Rasoul di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ba lépp lu mu naan lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim suñu borom kàttanal ko mu defe ko nu koy njort noonu lañ koy ziare itam xalifaab Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Maodo Mbenda Fall moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér mbokk yi ajumaay Touba tey ji mooy ajuma ji jëkk ginnaaw ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ni ngeen ko gisee ci waajtaay wi ci wàllum communication bi bis bi nag agsi nañu juróom-ñetti waxtu jot na sëkk fi nga xam ne nii moo di diggante daaray kaamil ak jumaa ji ci penku fi nga xam ne nii moo di jullikaayu it bi tey jii nag ci digalu Cheikh Mouhamadul Mountakha bis bi nga xam ne nii dañ ciy boole zikrullah jàng alxuraan ak xasida ni mu ko waxee woon juróom-ñetti waxtu jotee mbooleem Baye Fall yi kuréelu Baye Fall yi ñëw nañ teew fii ànd ak seen i jëwriñ ak seen i kilifa tàmbalee ko baatub la ilaha illallah di turu yàlla wi nga xam ne nii képp ku ko tudd rek sa xel dem ci Baye Fall ni ngeen ko gisee fi nga xam ne nii moo di diggante jullikaayu it bi ak armeel yi waaye ci penku jumaa ji fees na dell ngeen gis mbooloo mi ay sappe yu bëree bëri te yaatu ngi wër jullikaayu it bi ngir nag jëfe ndigal loolu ci fàttali Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo ko jox mbooleem jullit yi ak taalibe yi Baye Fall yi war ko be zikrullah ñu war a tàmbali nag juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu bu noppee ñu door a dem nag ci xasida yi kon fii may wax ak yéen nii ni ngeen ko gisee zikrullah bi mu ngi jolli kuréel yi ñu ngi ñëw kilifa yaa ngi fi mbokki taalibe yi ñu ngi séddale café yi ñu ngi séddale ndox yi ak bépp liggéey boo xam ne nii dana ko yéwénal ci kanam tuuti kon duñ def lu dul ànd ak yéen dugg ci biir liggéey bi xool jëwri ñi nga xam ne nii ñoo jiite mbir mi ñu daal di leen jox kàddu gi su ko defee ñu béral seen ak cant ak seen i soññe ci kanam tuuti danañ ko gën a yaatal fii ci Touba.
taala ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci ndigal li teel gi tàmbali gi ak jëfe gi di nekk loo xam ne nii du nekk guléet ndax lu yeesaat la diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal li tey ni ci Baye Fall yi sooboo yan kàddu nga ci barkeeloo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal baax sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom guddal aw fanam lool wéral ay cëram ba liggéey bi muy liggéey Serigne Touba maam ci lu kawe njortam ànd ko njaboot Serigne Touba gépp noonu lay ñaanalee sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di ñaan suñu borom defal ko tawfeex yoro fan wu gudd lool wa ànd ko wér ba liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mu am ci lu kawe njortam di leen xamal ni lii moom du guléet di rub sëñ Muntaxa nekk sëñ Touba ba léegi mi ngi woote bis boo xam ni bis su korolaahi la def naa woote na ko ñaari yoon bii ko ñetteel ñu ngi ko ci ñaanal liñ ci sàkku di ko ci sàkkul murid bi yàlla na ko ci yàlla may loolu ci bàkkeeb Serigne Touba xanaa di rafetlu lii bu baax a baax rek sëñ Muntaxa moom yërmande kese la te ndimbalit la bëggal jaam ñi moo tax waxtu nekk mi ngi woote bisu sikarulaahi te day mel ni sikarulaahi day loo xam day lu màgg ci suñu borom day mel ni mooy tur yàlla yoo xam ni ku ko ci woo mu wuyu la loolu moo tax sëñ Muntaxa waxtu wu ne mi ngi woote turu yàlla di jiital Baay Faal ci loolu di woote njàngum alxuraan di woote njàngum xasida di woote di jàngul ay salaatu ala nabi di def lépp loo xam ni lu yàlla digle la di mot la jaam lépp lu yàlla tere day mel ni kon sëñ Muntaxa li nga xam ni mooy fi sëñ Tuubaa tegoon tànkam ci jaamu yàlla ak di ko liggéeyal ak di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëñ Muntaxa foofu rek la nekk ñu ngi koy ñaanal baax a baax di rafetlu lii di ñaan suñu borom defal ñu taw feex ba li nga xam ni moom la ci sëriñ bi bëgg jublu ko ci lépp di yërmande yàlla nañ ci am lu kawe suñ njort loolu barki sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra naa benn soññ rek lay doon jëm ci mbokki Baye Fall yi ci ndigal li ni ko sëriñ bi waxe woon diggante juróom-ñett ba fukki waxtu loolu itam soññ ci mbokki taalibe yi bu baax a baax rawatina zikirkat yi. waaw xanaa di fonkaat di soññal Baye Fall yi baax rek ci noonu ko sëñ Muntaxa waxe woon ndax daa waxoon ni ñu tàmbali juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu day mel ni loolu xam naa moo tax ñuy profité des na ko respecté bu baax a baax waaye di ci profité rek di sant Baye Fall yi di leen ñaanal te xam ne sëñ Muntaxa moom ndimba rek la leen bëggal xéwal rek la leen bëggal kon ñi ngi sant bu baax di gërëm di soññ Baye Fall bu baax a baax ñu gën a góorgóorluwaat bu baax gën a laxasaayuwaat bu baax gën a fonk ndigal te xam ne li ñuy sàkku lépp ci baatu ndigal rek la nekk nañ ci góorgóorlu baax fonk bu baax a baax. Serigne Mame Cheikh Fall Zikroullah jiite fédération daayira yi zikr fii ci réew mi ak bitim réew kon Serigne bi ginnaaw ziar yi rek ak ndokkeel yi ngeen jiite mbooleem fédération daayira yi nga xam ne ñooy tudd turu yàlla tey ñëw ngeen sóobuwaat ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha yi yan kàddu ngeen ci yëkkati. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar bokki taalibe yëpp di ziar bokki jullit yëpp ñu jiital ci ziar bi Serigne Mountakha mu sëñ Bassirou di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko ñaanal bu baax sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda di ñaanal yàlla suñu borom yàggal leen te wéral leen di jiital ak cant bu baax ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bii mboolem fu kuréel tuddkatu yàlla nekk rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax te di la sant bu baax a baax te di ñaan ci dooley maam Cheikh Ibra liggéey bi ni ma ko sëriñ bi digale yàlla na nu sëriñ bi defal ndimbal ak tawféex ban defal ko ni mu ko bëggee di barakati maam Cheikh Ibrahima Fall ndax li sëriñ bi wax rek ku nekk ca la la war du la xañ mukk li nga war a am na lu bari loo xam ne buñ la ko defalee te nga xam ne lii ñu la defal jomb na la lay tawféex ji mooy nga xam lan la defal te téye ko di jiital ak cant rek te xam ne lii rek lan am mooy jëfe ndigal bàyyi tere te ku xam sax sëriñ bi xam li mu yéene ak li mu bëgg ci donga yi kenn ku nekk loolu war naa mën a yomb ci yow ndax turu yàlla moom kenn ku nekk min na ko ci Baye Fall donte ñëpp la ko suñu borom digal waaye nag maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoo ko ba ñëpp askane la ko di jiital ak cant akum ñaan di ñaan suñu borom defal ñu defarub saay rek baatin yàggal fi sëriñ bi mu yàgg ko digal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ñu yàgg ko jëfee ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi santaat bu baax te lii leen santaat bu baax a baax. Cheikh mel ni kon ndigal li ajuma ji di ñëw itam ci la bokk waajtaay wi ak soññe bi ñeel mbokki Baye Fall yi bisimilah.
waaw moom day ak cant rek la ñuy jiitalaat ndax sëriñ bi moom boo xoolee liggéey bi day wane ni rek waruñoo am genn jot bu du liggéey sëñ Tuubaa rawatina nag lii nga xam ne mooy turu yàlla kon bokki taalibe yi nan bàyyi xel bu baax ci kin jëm si ak ci liñ jëm si kin jëm si mooy sëriñ Tuubaa liñ jëm si mooy turu yàlla ngir jëfe ndigal parce que ajjuma bii ñu jëm lii ñu ko defee noonu lañ koy defee nan fexe fépp fu ñu sëriñ bi digal fu ñu ci àgg rek fexe jot jaajëfi sëriñ bi ndax mooy ndimbalu tey mooy ndimbalu ëllëg te ku la gën a xam tey ku ne moo la gën a xam ëllëg jërëjëf jëfati soññee ci bisub tey bi ak yeneen bis yi nga xam ne ni ay ndigal lay doon incha allah. xanaa di santaat yàlla baax rek ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi boole ak moom ndax bi nga xamee ndigal li itam ak sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda daj ci njabootu maam Cheikh Fall gépp moom sëñ maam Cheikh Fall mi sikurlaa nga ne moo jiite ahlu tuddkat yàlla yi sëñ bi teg liggéey boobu ci loxoom man ko bokk tuddkat yàlla yëpp waaye ñoom ñëpp wuyu si nañu woote bi ndax woote bi liggéey la boo xam ne sëñ Touba moo koy liggéeyloo maam Cheikh Fall kon nag comme ca boole na nga xam ne tànneef nga ci tànneef yi mooy ñii nga xam ne leen tànn ñu war ñëw taxaw tur yàlla yi te mooy kuy wax laa ilaaha illallaah rek te yéene ko waxee ci fii Touba ndigal li itam fii lañu ko sëñ bi digalee ci Touba ajjuma yi itam des na ay ajjuma waaye ñu xam ne sëñ baa nga natt suñu pas-pas la sëñ bi natt pas-pas boobu nag kenn ku ne boo xëyee na gën a dolli ko bu ko soboon mu ne bis bu ne nañ ko def ba màggal ga dañ ko def ni mu ko waxee ndax moom mbégtam la ñuy sàkku te jëm tawfeex xam ci leen ne kon daal sëñ baa ngi ci gën a soñ ñëpp nag ñu gën koo bàyyi xel di leen yóbbante am nuyoo ci sëñ Youssou Diop mi nga xam ne moo jël Hizbut Tarqiyyah nga xam ne waxuma la boole gi nga sëñ boole liggéey bi waaye bëgg gi mu bëgg maam Serigne Fall bi seet muy feeñ ci liggéey bi mu da ko wane fu mu toll loolu ñu ngi ci yóbbante ay cant ak i ngërëm di ñaan nag ci barkeb sëñ Touba yàlla neen maam Serigne Fall taxaw dimbal leen ba ngeen yegg ndax yoonu murit lu ca am na nga ko sante maam Serigne Fall ba mu dina waaye fas na nii ne daal fii ba baa ajjuma yi ni ko sëñ bi bëggee ajjuma jot dina raw moom dañu wees woon incha allah rabbi ñu ngi sant baax te gërëm ñëpp. xanaa di nuyu rek di sant Cheikh Modou Mountakha si turu sëriñ bi di ko sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg te wér lim jublu si liggéey bii lim si jublu ñi ngi ñaan si doole Cheikh Fall yàlla na ko am yàlla na doon aw fanam bu gudd yàlla na doon ak wéram yàlla na doon taw féexam si murid yi ni mu bëggee taw féexam murid yi yàlla na ko am barki maam Cheikh Fall lim bëggal murid yëpp yàlla na ko am yàlla na murid yi am liñ bëgg lépp sëñ Mountakha waaw taw féex la rek. ndigal li daa mel ni tey la ak beneen bi di ñëw ak yeneen yoo xam ne ni rek yéen a ngi koy nëgandiku soññe yi ak waajtaay wi loo ci soññ mbokk taalibe bi waaw fas yéene jëfe ndigal li rek ndax dañoo wax ne ajjuma ji bu dellu see dañuy defaat nii dafa mel ne wax tudd nañ sax ba màggal incha allah fas nañ ko yéene bëggug sëriñ bi rek moo nu fi bàyyi bëggug sëriñ bi rek moo nu fi bàyyi ndigalam rek nu fi bàyyi sëriñ bi mi ngi soññi si mboolem ku di Baye Fall ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall bis bii na bokk si sa yitte na bokk sa calendrier ajjuma ju jot fii ba màggal mu daje fii tudd yàlla nu ko sëñ Mountakha bëgge ñaanal ko nag mu yàgg fi te wér ndax sëriñ bi wax na ne lépp luñ si faggu dina am kon liñ siy faggu ñaan mooy sëriñ Mountakha yàgg fi te wér sëriñ Amdi Fall yàgg fi te wér nun murid yi ñu yàgg seen ginnaaw yàgg leen a liggéeyal ndigal lu nu jox ñu am kàttan nu mën koo jëfe loolu rek mooy sunu bëgg wax Baye Fall wax dal wax yar wax teggin loolu itam beneen soññe bu gàtt rek ñeel mboolem mbokku taalibe yi seetaan en direct de Touba waaw ak taalibe Cheikh Fall moo ko jàngale te si ay tomb la ko jàngalee tomb yi bi si jiitu mooy yar ak teggin loolu moom yàgg nañ koo dégg yar ak teggin képp koo gis muy wuyoo Baye Fall wuyoo Cheikh Fall nga xool jëmm ji génn si yar ak teggin dara du si yar ak teggin moo jiitu ndax li mandarga ak taalibe lépp mi ngi feeñee si yar ak teggin bu taalibe bi di feeñal si ay jikkoom si ay doxam si ay waxam ay jëflanteem ak lépp ñëw sukk fi suuf ci sa mbokkum taalibe waaye fal sa bopp wàcc sa bopp wax ju ba ci wax koo ci kaddu gi ba ci kaddu gi sax da nga koy lewetal ba nga xam ne ki ngay waxal bu doon dëgg nga koy waxee dëgg ga dana nooy nepp ba mën koo dégg loolu la moom Cheikh Awa Balla Gaye Sikrullahi waaw noo ngi leen di siyaare bu baax xanaa Baye Fall yëpp murid yëpp seen xol sedd ci guy rek ñu làng ak sëñ Xaadim Diouf Sikrullah sëñ Xaadim bisimilah. sëñ Xaadim Diouf bisimilah kon tey yéen a ngi ci waar wi nga xam ne ni mooy seen liggéey seen matt ci waaru sëñ Touba muy nekk ndigal tey Al Mouridiyyah TV mu ngi lay tàllal micro Al Mouridiyyah ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp seen tur seen sant ñun ñu ngi bàyyi ko ba Bignona fii lañ dëkk nag waaye ñoo fi teewal waa Touba Bignona seen kilifa xam na fi bu baax ndax fekk nañu fa ñu ngi bàyyi ko Bignona teewal fii waa Bignona yëpp am yëg-yëg bi Baye Fall yëpp am ndigalu Serigne Mountakha Mbacké lu mu joxe ci tudd yàlla ak wàccee kaamil jàng alxuraan jàngi xasida ñu bàyyi ko Bignona teewal fi waa Touba Bignona yëpp ñun waaw. jërëjëf sëñ Xaadim xam
naa kàddooy soññe yi ci yeneen ndigal yi di ñëw itam incha allahu rabbi. mu mel ne sëriñ bi def ni ñaar fukki ajjuma ak ñaar la ñu koy def ndigal lu ñëw rek ñi ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu wér fekke ko tal ko di soññ suñu bopp di soññ Baye Fall yëpp di xam ne sëriñ Mountakha Mbacké musuñoo digal lu dul suñu njariñ ñu góorgóorlu ci rek fu waay mën di nekk te mën a ñëw nga ñëw nii ñu koy taxawoo nii tey fii ci Touba région yëpp ñu ngi ko fay taxaw ci kër sëñ Touba yeeg jàkka yeeg jumaa yi nii rek lañ koy doxalee ba koroog ndigal lii mat incha allah. ñëw tey. Touba Teen macha allah lañ bàyyi ko. teenu maam Cheikh. Touba Teen macha allah tey ngeen ñëw tàbbi ci ndigal li. di zikrulaa bi. yëg-yëg bi taxawaay bi ak lépp loo ci mën a. waaw xanaa di ko rafetlu rek di góorgóorlu si ndigal si xam ne suñu Muntaxa moom bëggul lépp suñu njariñ rek xanaa di ko ñaanam yàgg fi loolu te wér ndax lii dafa rëy yëg-yëg bi ñu am daal mooy ñëpp am jàmm si ñaan suñu Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér yéen tamit nag ñu ngi leen sant li ñaanal seen média bi yàlla yokk baax a baax a baax ba suñu Touba jërëjëf kontaan nañ loolu si yéen. ñu ngi ziare rek xam naa tur bi rek la ñuy laaj. tey ngeen ñëw fii ci zikrullah bi di ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci Baye Fall yi ngeen di Baye Fall yëg-yëg bi taxawaay bi ak soññe yi bisimilah. waaw soññe di xanaa mooy jot ndigal rek te jëfe ko ndax Serigne Touba def ne am murit amut lu dul ndigal loolu ndigal nag ab caabi la bu ëppee du tijji bu yeesee du tijji kon ñun ndigal rek la ñuy déglu ñun Baye Fall Baye Fall daal li ko tënk lépp muy ndigal ndigal rek jëfe la looloo waral teewaay bi ak pas-pas bi murid yi àndal Touba kam jaag lañ bàyyee ko. jërëjëf ab yóbbal booy soññ mbokki taalibe yi rek Baye Fall yi rawatina dal gi rawatina ci kuréel tedd bi ñu nekk tey. waaw barab bi moom barab bu sell la ñu gën a sàmmoonteeg rek mboolem li Serigne Touba tere te ñëpp di ko dégg saa su ne Serigne Mountakha di ko fàttali média yi it ñu mel ni yéen di ko fàttali murid yi mooy gën a sàmmoonteeg war may Touba rek lépp loo xamante Serigne Touba bëgg ko ci dëkkam bi góor ak jigéen mag ak ndaw a ci yam nañ ko bàyyi xel te di ko jëfe suñu kemt lay kattan loolu moo ñu fi war ak jërëjëf. xam naa tur beeg foo leen bàyyeekoo ñëw barkeelu si fii ci zikrullah bi bisimilah. ndonga buñ naan lamp jongu moom sëñ Cheikh Fall ndigal waaw liggéey bi moom xam nga li ñu def nii Baye Fall social si moom lañ ko ñëpp royee ndax lépp maam Cheikh Fall la loolu nag moo tax nun nu bokk boole ci lii rek waaw defar café gi di ko jox murid yi ngir sëñ Bamba Cheikh Fall rek waaw. kon zikrullah bi tey mën nañ ne bisub cant la waaye bisub bernde la itam. waaw moom ñooy ànd ndax turu yàlla mooy doxal lépp ci kaw ba ci suuf turu yàlla ay doxal lépp kon buñ ko dee boole sëñ bi joxe ci ndigal nu boole ko tawfeex xéewal yi café yeeg len lu ci nekk berne yi maanaam loolu moom fes mën a yem waaw kon nan bu gàtt rek ñeel mbokki taalibe yi rawatina Baye Fall yi nga xam ne tey jii ñëwaat nañ yeesa ndigal ci pàkk bu tedd bi. waaw jëfe ndigal rek jëfe ndigal bàyyi tere rek Baye Fall moom loo waay mën a wax jëfe ndigal bàyyi tere rek mooy waare waaw tawfeex. La ilaha illallah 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 La ilaha kon mbokk yi jërë ngeen jëf lii nag mooy ndigal li nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe woon na ko ci ajumay Touba ajuma ju njëkk ji ñu ubbee ko zikrullah ngeen gis 8h bi mu jotee la Baye Fall yi ñëw fasantikoo ci ay kuréel ngeen dégg seen jëwriñ Serigne Mame Cheikh Fall. waaye kilifa yi itam teew nañ fi nga xam ne nii moo di Touba diggante jumaa ji ak jullikaayu it bi jàpp armel yi ndigal li ubbee nañ ko zikrullah noonu lañ ko daal di wéyale ba fii ak xam naa ne ñaari simili rek dinañ dakkal njàngum xas mi daal di wéy ñu daal di waajal julli ajuma gi kon ajuma bu njëkk bi zikrullah ñi ñuy wax ak yéen ñu ngi koy def en direct ci ay bërëb yu fasanti ko moo xam muy internet rajo wala télévision ngir yaatal digal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér